نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر السلاطين ومن وزير وجن ثم ذي حقد فم وعين وحين وشياطين وظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجيني من النصارى ومن قفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك ذا خوف فخذ بيدي يا جاعل الحال بين الكاف والنون وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الخلق محمد رسول الله كان نبيا وآدم بين الماء والتين ثم جاء أما بعد إخوة الإيمان في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw ba ñu sante yàlla ci xéwalam yi bari yi mat yi ñu ngi julli ak sëlmal ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di ndokkeel ci bés bu màgg bi di leen ci ziyaara di leen ci baalu xaq an yàlla subhanahu wa taala en nañu yàlla booleen baal waaye di leen wax ci at mi ñu dugg di shahrul muharram nga xam ne moom mooy atu jullit yi leen jox kullu aam wa antum bi alfi xeyr mooy bés bu ñëw rek yal nañ ci yàlla defal ay junni junni ngëneel ay weesu ci at mee yan ca def ngir rëcc rëcc ak matatik doomu aadama yàlla di buur bu baax yal nañu yàlla jéggal yépp njéggal gi it ya nga xam ne ay tooñ la suñu diggante ak moom bu ñu ko jéggalee yal nañuy def ca jaamam yi nga xam ne dafay wax ne ulaayika yubaddilullah sayyiatihim alxasana te mooy duma yem ci jéggal sama jaam rek waaye dinaa ko jéggal ba pare wan na ko mooy borom jéggalaa kon jël yamu bonle woon ful ko def ko tiyaaba def ko ci kontu jëfam soo ko borom bi rek mu ko man yal nañ ko yàlla defal at it ko ciy dugg kon sallallahu alayhi wa sallam yépp la jàngale wax na ne at booy duggoo la ngay ñaan booy génn la ngay ñaan yooyu yëpp jullit war na cee bàyyi xel bu ko defee boo mënut tamit arab ba nga wax ci wolof bi nga namp wala tukulóor bi nga namp wala séeréer bi nga namp wala ajam bi nga namp rek yàlla maa ngi lay jéggalu kenn ku ne lang ba nga namp am na la ci yàlla man nga ko am na noo koy waxee jaaduwul ci jullit muy bàyyi yenn ngëneel yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam da koy wax ak jullit lépp lu koy doxale digganteem ak boromam ci ngëneel ak yiw di ko dolli yiw ak njéggal ak tiyaaba war na ca farlu at mi nag gis nga jaamu yàlla biñ ciy njëkk a def nga xam ne yonent yu ne yàlla nattu na leen ci ay yow mi ñu tuddee yowmul ashura ak yowmu tasua borom xam-xam yi wax nañ ci lu nekk
waaye nga ne li ci nekk it bëri na lool. loo ci mën def rek nga def ko ndax jullit du tayal. mag ma dañu wax ne kii jëm fi nga xam ne yiw du fa doy nee na loo ut ci yóbbal xeb ko rek, ndax loo yóbbu rek boo demee bu la yàlla wanee leneen rek nga ne ay suma yóbboon. moo tax rek saari'u ila magfirati min rabbi li yàlla wax rek daw njëkkante rek jëm ci seen borom. udu ila sabili rabbika bil hikmati wa ma'izati alxasan. yooyu yëpp yàlla nga koy wax jullit dama dama pour rek mu xam boppam teg tànkam ci siratul mustaqim, ndax ëllëg buy dajeek moom wanne ki ma waxoon ne woon ak relation ca ëzël dignité bi mu waxante woon ak man kàddu googu ca xëy bu changé wu ci dara. alastu bi rabbikum xaalu ballee. yàlla wax ak ñun ñëpp. yàlla ne kii ma waxoon nag moom nag la ma ko waxoon yëpp matal na ko. te loolu lay bëgg ci jaam bu koy matal bañ a bokk ci ma garraka bi rabbika alkarim allazi xalaqaka fa sawwaka fa adla. loolu ëpp na ci jaam muy daje borom di gis loola. daf di jaadu nag comme Ashura la yonent sallallahu alayhi wasallam daan woor wax na it ne waxoon ne ndax al ibaaru al ulama ixtilaaf minhum yaquluun wa minhum la yaquluun minhum yuminuun wa minhum la yuminuun. ñi dañ ne borom xam-xam yéen ñi dañ ne sallallahu alayhi wasallam daf ne woon boo ko fi fekkaatee dina woor juróom-ñeenteelu fan bi ak fukki fan bi. ñu ne laata at mi ñëw fekk mu wuy ji boromam. baram xikma yi nag ne kon mottalil ko mébétam moo tax ñuy woor juróom-ñeenti fan ak fukkeelu fan. mais Ashura bi moom da ko doon woor ndax waa banu Israil la fekkoon ñu koy woor ndax yéen ci Yàlla Muusa mu ne leen huwa aqi ëppalewu ngeen ma ci moom kon nag dinaa ko woor. waaye boo mënee woor Ashura ak Tasu'a yi baax na boo mënee woor Tasu'a ak Ashura yi baax na. wax ne yem ca wax moom sallallahu alayhi wasallam ci sunna pour nga dundal ko mu ne sopp nañ ci jullit ci weer wi di Ashura muharram bokk dañuy tuddee bisu tamxarit ne bu ci mënee woor mu woor googu it wax na ne ku ko def daañu leen jéggal say bakkaar yi nga xam ak yi nga xamut kon jar na woor ndax benn fan boo xam ne ñuy jéggal ci bakkaar yi nga xam ak yi nga xamut te jullit soxlawul dara laa la wax ci boromam ak njéggal te mooy yawmul Ashura boo mënee woor yawmu Tasu'a bi fa xayru waaye Ashura bi daal moom lu wér la ne moom daana ko woor. ñaareel bi sallallahu alayhi wasallam wax ne an yusalli rakaatu mutaaddidaat sopp nañ ci ca bis ba bi mooy bisu Ashura ba nga julli ci rakaa yu bëri. rakaa yi am na lu ko borom ulama yi waxee ne noonu nga koy defee. wax na ne ginnaaw bi nga jàng ummul kitaab te mooy fatiha moom alaa kulli xaal dafay ñëw ci julli rek ndax bu ñëwul rek la salaat sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale ci xadis bu gàtt la salaata liman lam yaqra il fatiha. nee na julli du yor mukk lu dul da nga sa jàng fatiha. boo mënul doon beneen saar nga man fatiha rek nga julli nga jàng ko julli bi day yor waaye boo mënul fatiha bu dee yóbbaale wuñ la julli lu wér. waaw moo tax dañuy bëgg fatiha moom nga man ko moo tax ginnaaw bi nga jàngee fatiha sallallahu alayhi wasallam ne boo ci mënee teg lu ñu tuddee suratul ixlaas fukk ak juróom. rakaat yi nag waxula ñeent waxula juróom def na la rakaatu mutaaddidaat kon yaay xool sa kemtu lay kattan sa santé wala sa sawarte sa diggante ci yàlla sa borom nga def ko. bu la neexee julli téeméer bu la neexee julli ñeent bu la neexee julli ñaar waaye bëgg na raka bu ne ginnaaw bi nga jàngee fatiha nee na nga teg ci fukki lixlaas ak juróom
defaat beneen raka loolu nag loo ca man def ko ndax nee na bokk na ci yii dundal bis bu ñu tuddee Ashura te ci sunna yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan def la bokk. ñetteel ba wax na ne ci sunna yi nga xam ne ci bisu Ashura te mooy tam xarit ñu ciy def li ñu tuddee an yuwassila rahim mooy dem jokk mbokk nag sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis nee na arrahimu muallaqatun fi l arsh yaqul man wasalani wasalahu llah wa man qataani qataahu llah yéen sa nee na yàlla bi mu bindee mbokk da koo bàyyi ci aras muy jaayu di wax moom baat bii naan maa ngi nii maay mbokk képp ku ma dagg rek yàlla dagg la ku ma bay it ku ma jokkit yàlla jokku la moo tax mu ne yonent bi ne sopp nañ ci bisu Ashura nag nga ziyaare sa mbokk bu ñu waxee mbokk nag ba ci njëkk mooy al aqrab ci sharia mbokk bu njëkk mooy aqrab ñi nga bokk ak gaño wala meen nee na ginnaaw ñi nga bokk ak diine ci la bokk wala ci nga bokk ak dëkk ñooyu yëpp ay mbokk la waaye ba njëkk moom aqrab bi mooy ñi nga bokk ak gaño ak meen ginnaaw bu ñu dajee ñooy nga dem seet ña nga xam ne ak dëkkandoom nga ak ñoom ginnaaw ñooñu nag ña nga xam ne yéen a bokk ko muslimi jullit bi islam bi ñooñu it kasaalik wala ki nga bokk ak liggéey wala ki nga bokk ak place wala ki nga bokk ak yii yëpp aqaarib bi lañ koy tuddee nee na nga jokk ci mbokk lu ñu sopp la ci bis bi ci sunna la wax na ñeenteel beneen an yuzeerul aalim nga dem ziyaara ji borom xam-xam bi li tax ñi bëgg nga dem ziyaara ji mooy lañ ci gën a sopp bu ko boo àggee ci moom mu lay delloowaat ci xewaar yi xew ci Ashura ak sunna yi ci yonent Yàlla Muhammad daan def ak waa bani Israël li waral Ashura bi yëpp pour mu fàttali la ko moo tax ñu bëgg ziyaara ji borom xam-xam boobu ba dee mu waxal la ci yonent Yàlla Daawuda bi ko yàlla yu jéggal ci Ashura nan la wala yonent Yàlla Nuux ba gaalam ngay tee sa juudi ban scénario la wax kenn ko ndax yonent bu ne ci Ashura am na loo fa jëflante ak sa borom ci tamxarit moo tax yooyee mu la koy fàttali moo tax yonent bi ne ñooy ziyaara ji borom xam-xam bëgg sopp nañ ko ci bis ba juróomeel ba nee na an yaidul marid boo amee ku feebar it sallallahu alayhi wa sallam nee na bëgg nañ ko ci nga dundalee ko sunna bi dem ziyaara ji ci feebar ji ndax dafa bokk sax ci aqu jullit ak mbokkum jullit ziyaara ji aji feebar ki feebar nga dem seeti ko xool yaram bi lu mel waaye foofu sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne boo demee boo amee loo ko dimbalee ne léegi dimbalee ko waaye bu fa sos lu ñu tudde al muhaddas mooy waxtaan xoolal yaram bi laaj ko ginnaaw bi ñu ko nuyoo ci sharia laaj ko na ko yaram wi yaa ngay féex mu delloo la kàddu nee na boo amee loo koy dimbale nga dimbale te tàllal sa loxo ñaanal ko bu dee mën na ñaan bu ñaanal la nee na nga wëy wan ko ginnaaw waaye bu fa sos mukk wax ndax xamoo ban mitit la ànd ak moo tax mu ne seeti ci ko feebar sopp nañ ko waaye noonu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam nañ ko seetee wax na juróom-benneel ba an yattaxin nee na nga tus nga lul boo mënee tus nga lul nga def ko te mooy ñuulal sa og bu bët wala sa mbar bët wala sa xef nga ut lu ñu tuddee tusngal laal ko ci ndax dafay yokku taar sallallahu alayhi wa sallam daana wax nee na tusngal al yaxkal yazidu azina daana wax ne tusngal dafay yokku taar moo tax moom da daan faral di ko def moom sallallahu alayhi wa sallam bu dul tam xarit sax da koy faral di ko def nga gis borom xam-xam yu bëri dañ koy faral di ko def ndax loolu dafa am lu muy def ci bët waaw moo tax mu ne boo ko manee ci sa bis ba nga tus nga lu juróom-ñaareel bi moo ne an yam sax rasal yatim sopp nañ ci it nga raay bopp lu ñu tudde jirim xoolal jirim ni ko yàlla sopp bëggee rek ndax lan jirim bi ci jour boobu ñëpp daan gis seen waajur ñii gis seen bàyyi ñii gis seen waajur bu jigéen waaye moom du gis kenn wéetaay buubu muy def wala ñuy bañ xolam am lu muy yëg
moo tax ñuy sopp ñi koy delloo ci waat wan ne ko ci nga bokk boo amee loo ko dimbalee raay boppam jox ko sarax waaw moo tax yonent bi ne sopp nañ ci bis bi ngay raay bopp jirim kii waajuram bu jigéen faatu wala waajuram bu góor wala ay ñaari waajuram yu faatu nga yëkkati dara jox ko bu dee loo koy dimbalee nga dimbalee ko raay boppam loolu si sunna la bu ñu sopp lool nga di ko def juróom-ñetteel ba ci Ashura ndax yëpp boo ko defee am na lu muy def ci yow ci njëgalu bàkkaar ci yokk ay maqaam an yatasaddaq nee na juróom-ñetteel ba sopp na ci sunna yi nga saraxe moom même bu dul bis ba sax bëri na lu muy dimbali jaam bi ci diggante ma borom waaye bëri na lu muy diggante jaam bi ci diggante ma bàmmeel ak wala ndox ba ko àdduna sallallahu alayhi wa sallam nee na inna sadaqata la tudfiu an ahliha xarral qubur nee na sarax dina dimbale waaye sarax bi ëllëg mëgulu bàmmeel waaw moo tax gis sarax tey kii dana fegal nit ki musiba yi ko waroon dal sarax li muy def ci jaam bi bu ko jaam bi xamoon bés bu jot dafay jéem a xam saraxam mu di ko génne rek ndax lu mu koy dimbalee bëri na kon bokk na ci ngay saraxe ci bis ba sarax nag li ñu ci gën a bëgg mooy li nga gën a bëgg nga di ko sarax inna sadaqata la tudfiu inna sadaqata an tuti saxiixun saxiix yénti nee na booy saraxe da nga xool li nga bëgg nga joxe ko waaye bul xool li nga xam ne baaxul rek nga naa lii bëggatuma ko xaaral ma jox ko déedéet dafa bëgg li nga bëgg sa biir xol nga génne loola jox ko ak lu mën a doon ndax loolu la bëgg ci sarax wax na ci Ashura bi it an yaxtasil nee na boo xëyee nga sangu li ñu tuddee janama mooy sangu farata yi kooku sax même bu dul Ashura day wax ne comme moom yàlla moom la santaane xam nga sangu toilette yàlla santaane wu ko de charia yi santaane wu daf lay neex mais sangu farata moom taw yàlla na ko santaane waaw kon war na la boo demee ba war a xëppoo ndox sax bu la leeree ndox rek nga war a xëppoo soppi ko sangu farata ndax dañ ci am ngëneel ndax kii sangu farata ndox yooyu di wàcc am na nee borom boo demee ci borom tasjil nee na toq ndox yooyee am na malaayka yi koy taataan comme njàpp li ñu julli bii jàpp yóbbu ko ci suufu aras am na matière bi ñu ciy def muy sabbal di sabbal turi si borom bi subhanahu wa taala boo ñëwee ñu def ko sa compte jëf a tax gis nga boo demee ba war a xëppoo ndox sax bul ko tayal mujj ko soppi sangu farata ndax moom la yàlla santaane moo tax sopp na ci bis bi nga sangu farata waaw juróom-ñeenteel fukkeel ba mooy an yuwassi ayaalu mooy li ñuy faral di def cekkeel yi géer yi togg seen cere wala seen lu ñu xam lu leen neex ngir bégalee ko seen njaboot yaata waxtaan yi waaye nag yenn cay def yu ëpp bokku ci diine puukare la rek ak aada yu bëri la sama góor gi doon wax suñu Cheikh nee na Sénégal moom aada du fi daan diine mukk nee na diine rek aada rek mooy daan diine waaye ji mooy tax waaye ji mu ne léeg-léeg nga gis nit def loo xam ne da ngay jàpp ni ci diine la ko teg te fekk ci aada la ko teg ba sañ cee werante nag te tegu ko fenn moo tax gis nga yéen cee def yu bëri ginnaaw fukki yi mu la wax yéen cee des yëpp ay xurafaat gis nga toasuatu ayal bi mu la mooy reer ba ngay toog te reer bu dul loolu sax da nga ko togg kon boo ko mënee toggalal sa njaboot ana da nga koy toggal cere lu mën a doon waaye daal na nekk bisu ñu war xam ne bis bi bisu ñaan la ak bisu dundal seen bopp moo tax mu ne 11e ba mooy an yaqla azafir sopp na ni nga dagg si say we dagg say we yonent sallallahu alayhi wasallam foofu sax daf ci wax ne nee na we ci la seytaane di dugg mu ne mu ne nañ mooy ci dugg di gudd yar suñuy we ndax boo ko bàyyee tilim dugg ci biir nee na seytaane fa lay nekk te dafa wax ne chaque semaine war ngaa mën a lelli say we jemmu sa karaw wat say poqataan ak sa karaw biir ak bitti surtout nee na bisu àjjuma ndax dañ ko ci sunna la yu ñu sunnaam la def ko am yoo xam ne mustahab la moo tax mu ne an ya'la azafir bis booba nga lenn say we
ba to say bëri nga jëm ci dagg tuuti rek ngir du xol sunna juróom fukk ak ñaar ba nag mooy an yaqra'u suratul ikhlas 1000 nga jàng suratul ikhlas junni suratul ikhlas ci bis ba nee na boo ko mënee nga def ko ndax lool dana am ngëneel bu mu lay defal sa diggante ak sa borom daana wax ne bu weer wi keroo ngeen gis ko mu feeñ ci première année nee na war nga gëmm say ñaari bët wala astaghfirullah nga gëmm sa benn bëtu càmmooñ xool weer bi jàng nga suratul ikhlas nee na tafaat sa bëtu ndeyjoor xoolee sa bëtu càmmooñ weer bi jàng nga suratul ikhlas nee na nga gëmm sa ñaari bët yépp xool fi weer wi nekk jàng nga suratul ikhlas xippi sa ñaari bët yépp xool weer bi jàng nga suratul ikhlas nee na loolu maa a'zamuhu min al-fadaa'il amul lu ko gën a xam te bokk na ci li yonent ci garanti ci lu nee na ku ko def at moomu doo ci gumba doo ci wànnent kon boo ko mënee boo gisee weer bu defal bu la rawee wax na daal wax ne bu at mi bees di jee dugg ci at mu bees di dugg ñaan bii sopp nañ nga koy wax allahumma anta al-azali al-abadiyya hada al-aam al-jadid boobu mooy at bi bees bi waaye bi dee benn rabbi inni amiltu fi hadi sana mimma nahitu anhu walam tubtu minhu yow yàlla kat at mi weesu yëg naa ne def naa fi bakkaar xaw ma bakkaar ba nu mu toll te xam naa bakkaar bi ma def kenn mënu ma koo jéggal ku dul yow maa ngi la koy jéggalu nga jéggal ma ko ndax yàlla kat moo ne inni ghafurun rahimun may jéggalaa kon bi kon nañ ko tuub mu ne wa nasitu walam tansa suma an'amta alayhi mu ne fàtte woon naa sax ba mooy la waaye téewul yow yàlla xéewal yi nga war loog man yaa ma koy jox te man kat fàtte naa fi ci diggante bi ba mooy la wàcc sa ndigal waaye li nga ma war loog man ci xéewal moo xam nokki gërëm moo xam xool moo xam bëgg a wax wala def wala wërsëg yaa ma ko doon jox xam nga li tax loolu yàlla ku nekk dafa am ajal bi mu sañanteeg yow inna allah la yudi'u ajra nee na man sama dëxal ak sama dig du ma ko soppi mukk yow nag man nga koy def moo tax mu ne nag wa ma amiltu min amalin tardahu wa wa'adtani alayhi sawab bépp jëf buñ ci jëfoon ci at mi ñu paas nga xam ne yow rek yaa ko mën a nangu maa ngi lay ñaan nga nangul ma ko waaye bu dee dama see def safaan boo xam ne yëguma ko yow maa ngi la koy jégalu yàlla nga jéggal ma ko ndax kat wala tuti'u rajaa'i minka ya akramal hakimin xam naa ne kenn yow doo tas yaakaar yi kenn ci la yaakaar yow yàlla waaw yàlla boo ko yaakaaree te yaakaar gi dëgg du tas sa yaakaar mukk ndax arjul amaana yow ma la amaana waaw amul leneen lu yaakaar lu ëpp doole te yaakaar boobu des du nga yaakaar sa borom ndax ki nga yaakaar ba wóolu ko sax moom yàlla la yaakaar moo tax mu ne bëgg nañ loo ñaan loola ci at mu biy jeex bu at mi dugg ci ni nga ñaan allahumma anta al-azali al-abadiyya hada al-aam al-jadid qabla an as'aluka fi al-ismata min ash-shaytan wa awliyaahi nga ne yàlla kat at mi ngi dugg nii at mu bees la waaye maa ngi la ci ñaan nga musal ma ci seytaane ak ay gàngooram maanaam ay soldaaram ndax wax na seytaane chaque semaine dana jur wala chaque jour dina jur te gis nga bi muy juree yàlla ku ki xereñ la pooju càmmooy bi rek lay def nii rek 124 000 doom dana si judd te buñ xasee judd jeex na que ne affecté na la change bi liñ judd mag change bi mu affecté leen nag ponkal mi moom du ñëw ponkal mi moom ñëwul si ñun sur moom ay surgóom la ñuy boole ponkal mi moom ñenn na ko jaaxal mooy awliya yi aqtaab yi afraad yi ñooñu lay jëflante mais simple ay citoyen yi ñii déedéet taalibeem la lay boole na la jëflante ñoom waaye moom ñi mu am ak sax mooy yonent yeeg laxtaab yi bu ñu demee ba war a yàgg seen borom mu xool lu mu leen di gàllankooree waaw ñooñe moom la Iblis am ak ñoom soxla moo tax gis nga ñaan ko nag ci ñaan googa naka bi maa yuqarribu ilayka zulfa ya zal jalali ikram maa ngi lay ñaan nag ci at mi yàlla nga ma def bu ma dañ di la jege fu ma toll yàlla na sama xol ak sama ruux di la dund ci jamono bu ne waaw fu ma toll rek yàlla na sama xol ak sama ruux di la dund yow yàlla nga xam ne du ma fàtte benn yoon ba lay mooy loolu nee na yonent ne nga ñaan ci at bu bees di baax na
daa wax it na boo ci mënee jàng li ñu tudde xasbunallah wa ni'mal wakil xasbinallah wa ni'mal wakil mun a xasbi doy na allah bur yàlla boo ko xasee wax it yow mu koy wax yow jullit en tant que déglul baat bi ngay wax bu baax boo ne yow yàlla doy nga ma xasbunallah wa ni'mal wakil doy nga ma ci lépp te du ma wékkulu ci kenn samay mbir ku dul yow koo waxati sa soxla mbaa nga wékkulu say mbir ci moom am na loo bàyyi xel am na loo fàtte kon am nga droit jëflante ngi nii waaye bu deseeg yàlla nag wala liy jógee ci dogala wala liy jógee ci yàlla nag bàyyi ko borom bi xamal ne yàlla la te nga gëm ne lépp loo xam ne waqa alayhim fa min allah lu wàcc rek sa kaw jàppal ne du kenn ci yàlla la jógee doomu aadama mënu ko doom bi jaam bi war naa am ak dimension bu ak borom wa ma ataakum min alxasanat fa min allah loolu la yàlla wax lépp lu ñëw ci yiw xam leen nag ci baax ci man la jóge ma ñett wa ma ataakum min sayyi'at fa bi nafsik lépp loo xam ne lu moon la war a ñaawte bu amee nag dal la yow doomu aadama yaa ko teg sa bopp waaye man yàlla awma lu ñaaw lépp sama lépp lu rafet inna allaha jamilun yuhibbul jamal la kon bu ko defee ñu bàyyi xel bis boobu dundal sunna bi comme ni ko sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan dundalee bañ cee def yëfu puukare wala aada ju ëpp ba ci am ndaama borom bi in uridu ila islahan mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.